bo beugé lek fruit fa nga jëmba tay garab te munta xey rek dal di meñ fi lek rosé wuñ ko nak jokko ndox ndox ju bari ngir mu mëna nat bako defé sem ba bëdd antu am ci li neub naay step by step ba nga jot ci li nga bëgg def ko tép par tép te bul ko xem nak jox ko gëdd nangul xarsé tank tu ba ci lepp lay mënta dugg fils fétal sa tay suba ngir nga am sa bénéfice bu taré ra nga daw bi neex do ko féké men daw responsabilité wéku ci dund fak malu yeen bi dis nang ko yennu paré and dox ak mom yalla bur bi teggul jambi mukk lu mu atanul yeen sa nga lal mu dëgeur kë ci raw xéru geej mais bu mu tax nga accu na ci bëssina.